gàddaayu ñaareel gi léegi musiba yooyu ak balaa yi dafa continuer di tar ci kaw jullit yi waa Xuraysin di leen bunduxatal di leen sonal ñu dal ci seen kaw ba jafe-jafe yi ba mu metti lool ci ñoom léegi dégg nañ it ni ñi gàddaayoon dem Éthiopie Najaasi yi daf leen a fonk lool teral leen loolu it bokk na ci li metti ci ñoom waa Xuraysin ñu ne nañ sàkk pexe ngir yónnee foofa yable foofa teraanga jëm leen jëkkoon a teral moo tax yonante bi digal ñi ci desaat ci bu tartar yi mette ni leen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie waaye ba mbooloo gàddaayaat yoonu ñaareel wii nga xamante ne mbooloo dañ cee gàddaay Éthiopie dem Éthiopie moom juróom-ñett fukki góor ak ñett demoon nañ ndax bu fekkee Ammar ibnu Yasir bokkoon na ca ndax sikki sàkk di ci am ñii dañ ne juróom-ñett fukki nit ak ñett ñoo dem bu ci Ammar bokkee ñii ni bu ci bokkut nag kon juróom-ñett fukki nit ak ñaar lay doon ak fukki jigéen ak juróom-ñett fukki góor ak ñett bu ci Ammar bokkee ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñoo gàddaay ci gàddaayu ñaareel googu dem Éthiopie waaye Xuraysin bi ñu déggee gàddaay googu ak na leen Najaasi yi fonkee ak toppatoo ba mu leen di toppatoo ak war maja ñu ne nag ba tey nañ ci taxaw sàkk ci pexe ñu tànn ñaari waxambaane yu am xel muy Amr ibnu al-As ak Abdullahi ibnu Abi Rabia booba jëppalooguñ mujj nañ sax doon ay jullit waaye booba doonaguñu ay jullit ñooñu lañ tànnoon ñu boole leen ca ay cadeau yu ñu war a yetaale buur ba ak ñi ko encadré jël ay hadiye yu bare bare jox leen ni leen bu ngeen demee ngeen jox ko buur bi ak ñi ko encadré bañ demee ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi lañ jëkk a jox lañ yor ci ay hadiye waxtaan ak ñoom ni leen dafa am ay waxambaane yu jóge suñu dëkk te bañ fay jógee it dafa am ku fa feeñ fekk li ay baayam ak i maamam gëmoon mu weddi ko indi fa jeneen diine joo xam ne xamuñ ko suñuy baay xamuñ ko ba tax yàq na fa diggante nit ak jabaram yàq na fa diggante mag ak rak yàq na fa diggante doom ak baay léegi nag dañoo ñëw fii ngir yàqal si leen yàqal googu ñu bëgg a yàq si seen dëkk bi nag moo tax mag yi réew ma ñoo nu yónni ngir ñu leeral leen ni ñii ay yàqkat lañ ba ngeen xam ni ngeen taxaw ci ñoom ba ñëwee nettali ñoo wax ko encadrement bi yor buur bi ba noppi fab seeni hadiye jox leen ko ñooñu daal di leen di jàppale ci xalaat boobu biñ demee ba gis buur bi biñ waxee ba bàyyi léegi ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi fekk ñoom lañu jëkk a gis ba neexal leen daal di wax buur bi ne ko waaw wax nañ dëgg de ñii de li ma ci xam mooy nga gaaw génnee leen delloo leen fañ jëma ndax lu ko mooy danañ yàq sa dëkk bi waaye buur bi dafa doonoon ko am xel doonoon it borom diine mu wax ni du sukkandiku ci loolu ci ludul mu woo leen laaj leen ñoom ba dégg li ñuy wax ñoom ñiñ wax ñiñ tuumaal daal di yable ni gan ñooñu fi ñëwoon nañ ma leen andil biñ leen andee buur bi ni leen diine ji nga xam ne moom ngeen yor ba tax ngeen tàggoo seen waa dëkk bañanteeg ñoom te taxul ngeen tàbbi ci sama diine tàbbiwu leen ci jenn diine ci diine yi ñu xam léegi diine jooju lan la ka ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib moom moo doon porte parole bi war a tontu mu tontul délégation yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko yow buur bi nun dey mbooloo lañ mu nekkoon ci ak réer dañu daan jaamu ay xiram daan lekk medd di def ay ñaawteef di dogug bokk di ñaawal ak dëkkaale nit ku ne kum ëpp doole won ko lam ko ëppee doole ci loolu yi lañ nekkoon ba yàlla yabalal nu ab yonent bu bokk ci nun xam nañu ko xam aw askanam xam nañu ak dëggalam xam nañu kóoluteem xam nañu ak fegoom mu woonu ci ñu wéetal yàlla di ko jaamu moom képp bàyyi li sunu bàyyi daan jaamu muy jaamu ay doj ak i xiram mu digal nu ak dëggal digal nu matale kóllëre digal nu jokku bokk digal nu rafet ak dëkkaale digal nu moytandiku yu araam yi digal nu ñuy wattoo tuur deret tere nu mbooleem ñaaw teef yi
tere nu wax lu waxi caaxaan tere nu lekk alali jirim tere nu xas jigéen ñu sangewu ñi digal nu ñuy jaamu yàlla moom képp te bañ ko booleeg dara digal nu julli digal nu azaka digal nu koor lii de lanu digal ñu dëggal ko gëm ko topp ko ci diine jum nu woo jële ko ca yàlla di jaamu yàlla moom képp te duñ ko boolee teg dara lam araamal ci nun nu araamal ko lamu nu daganalal ñu daganal ko loolu yi bañ ca nekkee sunu mbokk yi di jalgati suñu digganteeg ñoom dinu bundu xataal mbugal nu fitnaal nañu nu ba mënatuñoo jëfandikoo suñu diine joojee ngir bëgg ñu dellu ci jaamu xeram bàyyi jaamu yàlla ak bëgg loolee nga xam ni moom la ñuy daganal ñoom ci ay ñaawteef ñu fekk leen sa di ko daganal ni ñu koy daganale biñ demee ba not nu nag tooñ nu xatal nu dox suñ diggante ak suñ diine moo waral ñu génn ñëw fii ci sa dëkk bii dañ laa tànn nag ci keneen maam ñeneen adduna bi bari na ay buur waaye yow lañ tànn xeymee ma dëkk ak yow yaakaar yit ni kenn duñu tooñ fi yow loolu la Jaafar ibnu Abi Talib tontu Najaasi yi bi mu ko laajee Najaasi yi ne ko ndax yor ngeen dara ci lim leen andil ci ay wax yu jóge ca yàlla Jaafar ni ko waaw daat koy mu ne ko jàngal ma dégg mu jàngal ko njëlbeenug suuratu Maryam kaaf haa yaa ayn saad dikru rahmati rabbika abdahu zakariya ayis naadi rabbahu noonu la ko jàngee ba àgg ca fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyan fa ajaaha almaxaadu ila jizci naxla qaalat yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiyan ba tariwaale xissa bi nga xamante ni yàlla nettali na ko ci Maryama ak ni Isa juddoo ak ni Isa waxee ak ñoom ci kaw laltaayu liir bi ndax bi Maryama amee doom te fekk ne dafa doonoon jigéen ju féete woowoon di bale jàkka yi doon ko baax a baax léegi ñoom ñëpp bam dañoo waaru ndax bi muy am doom sax àgg na ci ni ak neexoon ma bañoon a am ak neexoon ma doon ku amutoon bañ fàtte woon ko daal di jàq lool ci nan lay déclarer doom ji ngir am na ci kes waaye ba mu ko jëlee ñëw ci mbooloo mi ñu ne ko yow day bett nga nu yow moo si yow ibnatu Imraan nii nga daan demee di beru ci jàkk yi ñu jàpp ni nit ku baax nga ndekete ay caaxaan nga fi nekk ba yaa ngi nii di indi fi doomi njaaloo nii léegi nag foofu la yàlla wax loo sayyiduna Isa mu wax ni inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan bis bi Isa waxee loolu nag te dib liir wax ko ci kàddu gu leer gu ñëpp di dégg nag ñay gëm daal ni kon doomu yàlla la mu jeex ña nga xamante ne dañuy weddi continuer seen weddi léegi nag lii bi mu ko jàngee ci kanamu Najaasi yi dañoo gis bët yi dafa daal di tax xam mu tàmbalee jooy bi mu àggalee mu ne ko seen yonente bi fa mu jëlee ak fa Isa ak Muusa jële woon benn porox ndol la ñoo bokk fu ñu jële daal di wax ñii nga xamante ne ñooy mboolem Quraysh ni leen dem leen seen yoon ñii bàyyi leen jote wu ñoo yéen dara noonu la wëlbatee ñooñu ñu dellu kon loolu mooy li dox diggante Jaafar ibnu Abi Talib ak Amr ibnu al-Aas ñoom ñi ñëwoon ngir yàq si seen diggante ak Najaasi yi di leen daal di warmaal jeneen war ma juyees digal ñooñu ni leen dellu leen ñu continuer bëgg a jël dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dañoo mujj àgg ci bëgg koo rey ndax Abu Jahlin dafa woote am ndaje ni na ngeen woo Muhammad ngeen def benn waxtaan bu ngeen di waxtaan man danaa yéeg ci kaw garab gi wut doj réeréy woo xam ne dama koy wàcc rek mu daal di kaw boobu bu ko defee léegi waxtaan wa du àgg mu jeex te day mel ni am rëcc la rek mu dal moo xamante ne kenn du ko mën a lijjanti wax nañ ni benn bis ñëw na ci kaaba gi mbooloo wër ko kii poñe ko ba xaw a xerani baat bi Abubakar di jooy di leen wax ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah kii dafa poñe naa ko ndax yaa wax ci xeram bi nangam mu di leen tontu yi dal waaw maa ko wax lépp loo ci xam ni moo ko wax wala yàlla wàcce ko ci moom muy aaya bi alquran buñ ko ne yaa wax nangam daan leen waaw maa ko wax Omar
léegi Abu Bakar di jooy waaye mënul leen dara di leen wax ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah. wax na ni benn bis dafa toog ci wetu kaaba gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Uqba ibnu Abi Mu'ayt daal di ñëw daal di jël mbubam wékk ko ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xerandi ko ba bët yi di bëgg a génn. moom Uqba ibnu Abi Mu'ayt def na loolu. ci jamono yooyu nag ba tey Abu Jahlin li sabab jébbuluk Sayyiduna Hamza li ko sabab ci biir tartar yooyu yonent bi daan jànkonteel ci la jàmbaar jooju jébbulu muy Sayyiduna Hamza. la sabab jébbulu ga it mooy Abu Jahlin dafa romb yonent bi benn bis mu nekk ca Safa mu lor ko mooy dafa ñëw di wax ak moom di saaga wax ju bon ju ne mu wax ko waaye yonent bi tontuwoo ko mu jël aw doj ni ko tël xaañ ko ba mu ko xaañee ba deret yonent bi di tuuru te booba am na jenn jigéen joo xam ni surgab Abdullah ibnu Judaan la mi ngi nekkoon ci këram tiim Safa di ko seen loolu bi Hamza ñibbisee mu nettali ko te booba am sa dafa rëbbi woon ba ñëw bokk ak fettam nii bi mu ko nettalee li Abu Jahlin def Hamza mer am sa sax ba muy merit booba merum ak mbokk la doon mer ni bokk gutoon ci diina ji daal di mer ràngoo fett gi dem ba ci Abu Jahlin mu dal ci kawam wax ko lu ne ni ko léegi sama doomi mag ji ngay sama doomi rakk ji ngay def lii taman ci diineem laa bokk baatu man ci diineem laa bokk la wax ba mu koy wax sax dafa mel da ko rëcc mu wax ko waaye la tax mu doon défendre moom mooy mbokk rek la doon défendre waaye duna gutoon ci waaye nag baat boobu mu wax far na lu mel ni diggante dikkal na ko ci mu far dëggal ko far bi mu ko dëggalee kon njëlbeen gi dafa mel ni am rëcc la ma doon erreur far ginnaaw bi yàlla ci boppam tàbbal leerug islam ci xolam mu gëm kon jébbalug Sayyidina Hamza noonu la demee. waaye bi mu ñëwee yor fett gi man yaakaar naa sax jot naa xaañ Abu Jahlin moomu léegi am mbooloo jóg mu bokk ci niti Abu Jahlin mbooloo jóg mu bokk ci Banu Hashim ba ab guerre nar faa tàkk Abu Jahlin leen bàyyi leen ko ndax maa gaañ nag doomi mbokkam kon bàyyi leen ko waaye kon islaamu Sayyidina Hamza kon foofu la jaar mu itam ci jamono yooyu ci la Omar ibnul Xataab jébbalu ci jamono bundu xataab yooyu ci la Omar ibnul Xataab jébbalu ci yonente bi moom itam sallallahu alayhi wa sallam moom itam riwaayaat yi dafa bari ci liñ wax ni moo sabab mu jébbalu yu bare la buñ ci tànnee benn rek yi ci des jërul ñuy nett li yëpp ndax dañoo indi ay riwaayaat yu bare yoo xam dañuy wax ni moo sabab Omar jébbalu waaye dañuy wax ni daal moom Omar dafa doonoon ku tar ci nu mu noonu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa génn ràngoo jaaseem nii nag tey jii moom Muhammad moom rey rek laa bëgg ci moom léegi bëgg koo faagagal bu dootu fi nekkat dootu fi amati daal ku ñu wax Naim ibnu Abdullah al Adawi an-Naham al Adawi dajeeg moom ba mu dajeeg moom ni ko ana foo jëm yow Omar mu ni ko Muhammad laa bëgg rey mu ni ko boo ko reyee ndax yaakaar ngeen da nga mucc ci Bani Hashim ak ci Bani Zahra te fekk rey nga Muhammad mën ngaa rey Muhammad ba nag mucc ci ñaari giir yooyu Omar ni ko ni ma la gisee dangaa doonub saabi o booba ku ma sa dugg ci diine yonante bi rek dañ naan diw saabi o la léegi dugg na ci diine yi saabi on yi ni ko ni ma la gis dangaa bàyyi sa diine bàyyi ja nga nekkoon kooka ni ko ndax du ma la tegtal kiimaan yow Omar ne mu ni ko mu ni ko sa mbokk mu jigéen ak sab goro ñoom ñëpp dugg nañ ci diine jooju ngay wax bàyyi nañ sa diine ji ngay woote Omar daal di mer dem ba ca ñoom ñaar ñu ko wax mu fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu yor ab téere boo xam ne Taaha moo ci nekk di leen jàngal alxuraan Taaha maa anzalnaa alayka alxuraan litasqaa di leen jàngal alxuraan fekk Xabbaab di leen daan seet si ay heures yoo xam ne di leen di jàngal daal di rocc ko dem waaye lépp nag ci biiru làqatu lay doon Omar bi ko kii nett leen ni ko sa mbokk ak sab goro ñëpp jébbalu nañ mu ñëw di seet si ba xam wér na wala déet fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu di leen jàngal alxuraan Xabbaab bi mu déggee Omar di wax mu gaaw làqatu Fatima mi doon mbokkum Omar yoroon téere ba mu yoroon it mu gaaw làq ko biñ déggee ni Omar a ngi ñëw te fekk Omar bi muy jege néeg bi dégg na Xabbaab ibnu Arat muy jàng bi mu ñëwee ni leen li ma déggoon léegi lu mu doon ñu ne ko dara dañu waxtaan rek mun leen ni ma leen gisee da ngeen a wàcc diine seen baay ak seen maam dem doon ay saabi woon dugg ci diine saba
gorob Omar bi nga xamante ne moo yoroon mu rakkam jigéen jooju ni ko Omar waaw bu fekkee ni léegi dëgg dafa nekk ci jeneen diine ju dul sa diine ji nooy def ba mu ko waxee rek Omar wadd ñëw dal ci kawam dëgg ko joggi ko tar ba mu joggee ci kawam rakkam ji jigéen jooju daal di ñëw yëkkatee ko ci kaw jëkkëram ji léegi Omar dóor ko bi mu ko dóoree mu dal ko ci kanam ba mu nàcc waaye loolu bi Omar wëlbati koo xool gis ni gaañ na rakkam ji jigéen jooju mu mel ni kersa daf ko dikkal mu daal di rus ni tekk ba mu jaag mu ni won leen ma téere bi ngeen yoroon ma xool ma jàng ko mbokkam mu jigéen moom mu dóor ba gaañ ko ni ko kenn du la ko jox ndax sobe nga te walaa yamassuhu illa al-mutahharun téere bi ku dul ku laab du ko laal ni ko bu fekkee bëgg nga koo laal jógal nga dem sangu ji Omar daal di jóg ca saase dem sangu ji ñëw ñu jox ko téere bi mu jàng bismillahi rahmaani rahim daal ni lii di tur yu tey yu laab la daal jàng taaha ba agsi ci innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri Omar daal ni wax ju gën a rafet ji gën ko tedd mosuma ko gis ana Muhammad fu mu nekk bi Xabaab déggee nag loolu Omar wax boobu mi ngi làqatu woon ba kenn gisu ko bi mu déggee Omar jàng téere ba gis ni yëf yi alxuraan dugg na ko ba mu naan tekki leen fu Muhammad nekk Xabaab mu daal di génn daal ni ko abshir yaa Omar yaakaar naa ne yaay doon ñaan gi yonte bi ñaanoon ndax yonte bi dégg naa ko muy ñaan ni allahumma a'izz al islaama bi Omar ibn al Xattaabi aw bi Abi Jahlin ibni Hisham ne ko yàlla yaakaar naa ne dangaa doon ñaanuk yonente bi gi mu doon ñaan ndax déggoon naa yonente bi day muy ñaan ni yàlla na nga terale islaam kenn ci ñaari Omar yi muy Omar ibn al Xattaab wala Amr ibn Hisham te mooy Abi Jahl yaakaar naa ne yow mii yaay ñaanuk yonente bi léegi Omar daal di jël jaaseem daal di koy ràngoo daal di ànd ak Xabaab moomu bañ agsi ci buntu kër boobu yonente bi daan nekk muy kër al Arxam ibnu Abil Arxam bi mu ñëwee fëgg bunt bi am ku jóg séentu ci xarantey bunt bi ay xar-xari bunt bi gis ko mu ràngoo jaaseem moom Omar mu dem wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo ma nekkoon ci biir kër ñëpp daje ci wetu yonente bi am sa ni leen lu mu doon ñu ne ko Omar la mu ne Omar ñu ne ko waaw mu ne leen ubbil leen ko bunt bi bu ñëwee indi fi aw yiw ñu jox ko bu fekkee aw yiw la bëgg ñu jox ko bu fekkee dafa ñëw bëgg aw ay ñu rayee ko jaaseem jëm yor loolu Hamza moo tontu loolu ni ubbil leen bunt bi mu ñëw bu fekkee aw yiw ko tax a ñëw danañ ko jox bu fekkee aw aye ko andi nag jaaseem jëm yor ci lañ koy rey te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir ñu di ko wax bi wax yu gi jeexee mu génn ci Omar dajeeg moom ci doju Safa moom yonente bi mu génnee dafa génn jàmbaar ndax dafa ñëw daal di jàpp ci poñe Omar jàpp cati mbub yi poñe ko jàpp it boole cati mbub mi ak gàddukaayu jaasi ji poñe ko poñe bu dëgër daat koy xëcc ni ko ndax doo yam yow Omar ndax da ngay continuer ba yàlla wàcce ci yow gàcce aku tiis la daloon Walid ibn al-Mughira daal ni yàlla haza Omar ibn al-Khattab loolu yente ma ko allahuma haza Omar ibn al-Khattab allahuma a'izz al-islam bi Omar ibn al-Khattab fa xaala Omar bi yonte bi waxee ñaan googu bi mu ko poñee ni ko Omar dangaa bëgg a continuer ci li nga nekk ba gàcce yàlla wàcce ci sa kaw bala daloon Mughira dal la Walid ibn al-Mughira dal la daal ni yàlla kii Omar ibn al-Khattab la yàlla na nga terale islam ci Omar ibn al-Khattab Omar daal ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullah foofu la seere ni seere naa ne yàlla rekk buur seere naa ne yow mii yonente bi yàlla nga daal di jébbalu waa kër gépp kàbbar allahu akbar ñëpp maa see wax allahu akbar ba waa jàkka ji di ko dégg ña ci biti Omar dafa doonoon ku am kàttan ko kenn ñi muwuta jàmmaarloog moom coow lu bare jébbalu ko Omar andi na ko ci biir yéefar yi andil na leen it ak doyadi ak toroxtaane jébbalu ko Omar andil na jullit yi tedd nga ak mbégte mu réere kon loolu ci liñ nettali ci jébbalu ko Omar ibnul Xattaab ci la bokk
kon loolu mooy jëbalug Sayyidina Omar radiyallahu anhu. léegi kon ci bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal jullit yi ak lañ ci jànkoonteel ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj loolu lépp des na ci déggee ay déggin yu bare bari ndax danañ ci déggee ni adduna lu mu mën a doon ci adduna la koy taxawal mooy ak dëggu akuk dogu akuk muñ balaa dara mën a taxaw nit ki dafay dëggu te dogu ci te muñ ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ñi nga xam ne ñoo ko jëkk gëm ci saxaaba yit foofu lañ jaar danañ ci dégg yit ni dëgg buy tàmbali mën naa sew waaye yàgg dafay dijj ba nit ki bu nekkee ci dëgg lu mu tuuti tuuti ak lu mu ca néew doole bum deltu gannaaw loolu danañ ko dégg ci doxin woowu nga xamante ne am na ci diggante Quraysh ak yonente bi ak noonu mbooloo di ñëwee ndànk par ndànk danañ ci dégg it ni comme foofu yonente bi jaar ku jógaat jëm ci yoonu yàlla it fokk foofu ngay mën a jaar muy na nga amuk dëgg gu sukkandikoo fenn ak dëgg nag la ko tàmbali woon mooy ak waxyu comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko waxyu mu ni ko amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi moom dañ ko waxyu mu gëm waxyu gi jullit yi gëm waxyu googu léegi ci kaw gëm-gëm bu dëggar ci la nit mën a teg tànkam pour ñeme ci lim nekk kon loolu lépp danañ ko dégg ci digal boobu nga xam mooy digalu bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal saxaaba yi bundu xataal ko yonente bi te bis bu set muy gën di dolli ko loolu dëgg rek moo ko mën a may nit kon yal na yàlla dimbale ci xam dëgg ak jafandu ca dimbale na ci xol buñ mën a muñee tartari àdduna te sax ci ak njub te lii nga xamante ne moom la ñuy jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon loo xam ne yàlla daf ko yeesal ci suñu jamono léegi bii nga xam daanaka xaw nañu àggaat ci jaahiliya gu jëkk ga Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal yàlla def mu doonaat ak yees goo xam ne li yàlla bëgg ci jaamam yi dana taxaw li yonente bi bëggoon ci xeetam yi dana taxaw li Sëriñ Tuubaa namoon ci xeetu yonente bi ba di ko taxawal dina taxaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu